internet yi ñuy topp ci Medina TV ak ci Bataaxal TV ñu ngi leen di nuyu mbokk yi di leen ziar ñaanal leen jàmm bu baax a baax di ko sàkku ci yéen amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di nuyu kilifa diine kilifa aada ñaanal ñi nga xamante ne kon ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu seen ay activité ñaanal ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw suñu borom daal di leen génnee bañ dellu seen ay yitte di ñaanal Sénégal suñu réew jàmm sikk ak waxtaan tey kenn koo xamante ne bu ngeen ko gisee si Medina TV yaakaar naa ne doo leen ko présenté ndax miin ngeen ko bu baax a baax muy 5 tonnes dof bi moom la ñuy amal waxtaan tey dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan bu ko defee ñu weel waxtaan bi 5 ñu ngi lay nuyu am mbégte ñëw fekk si la waaw maa lay fay di wax ginnaaw bi sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur yéen nag da ngeen a soof quoi da ngeen xëy rek jekk rek dal ci nit di ko jël interview da ngay tàggoo nekkatuma même portugais soof ngeen trop interview da ngay tàggoo non loolu baaxul déedéet non baay waay déedéet waay ay nga mën a digal loolu du yoon nit boo jël interview da ngay tàggoo loolu moo ëpp solo yaa ngi dégg day kii waaye xam nga fekk ma nekk ci yoon war a voyage rek nga dëkk ma say micro kan ngay ñëw ba ñu tànc la rek non damay ñëw si jàmm léegi du yàgg bentoo quoi incha allah ginnaaw biñ la nuyoo 5 tonnes dañuy waxtaan rek ci li nga xamante ne aca nuyoo waaw ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi maa ngi sant sama ñaari waajur di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997 6e mois 3e jour hôpitalu Ndamatou 23h30 si si faire de présenté woo loolu bëggee àdduna bëggee géejaay di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes di bëggee waa diaspora bi Fista da nga mool de ay jërë ngeen jëf ginnaaw biñ la nuyoo 5 tonnes dañuy waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy actualité lamb ku ne xam na ne nag weekend bi passé moom lamb ji safoon na sàpp coow li bëri woon na ci combat royal bi naka nga ko dundee waaw ni ma ko dundee mooy xam nga sama mbër li ma laa doon liggéeyal fexe naa ba mu am ndam man noonu laa ko liggéeya man aw ma ci problème mais nekkoon na combat bu neex boo xam ne xam nga Siteu moo waroon am ndam comprendre ndax moom liggéey na Modou Lo ba mu yàqu xam nga liggéey ba Modou Lo dara am doxut mu war koo daan waaye daal xam naa ne góob ma ne dina gaaw a daal di mbër ndax dama xam ni ñu ko jekkule Modou Lo góob ma ne dina gaaw a jekkoo sirru mbër noonu kon nag Modou Lo gàllaaj da koy jàpp man mosuma xam ne Modou Lo gàllaaj da koy jàpp Modou Lo dañ koo laal aaya bi ne tere na ko nu ne ma ne ko aaya bi de du gaaw dañ koo dëpp tey aaya bi ku la wax Siteu dafa liggéey Modou Lo non loolu am man combat ba ma gis ne Modou Lo dafa war a daan yàgg na après pour la suite xam nga am benn sëriñ bu ma engagé xam nga ci chez sëriñ mi ma fay ma xaalis ne ma am kii ma ne ko waaw am problème ma dem liggéey di suuf dem sama góor gi ndax 2 millions lañ ma tegal ak iPhone si taman xaalis laay jaamu man tey jogay bu doon bëreeg Siteu waa kër Siteu jox ma xaalis sax dama gëm ne dañoo war daan jogay balaa nga ñëw ci jogay dafa am révélation boo xam ne 5 tonnes da koo def nee na dafa am kenn ci kilifa Modou Lo yi ku ko seetli ku la seet si tegal ko si table bi 2 millions ak iPhone nga wax kon maanaam su ma la déggee yow yaa tax ba Modou oui sama suuf si daal mooy ni ndam le loolu laa jàpp ndax góor gi nee na ma suuf si moom kenn du ko yor di xëccoo di ñàkk te Modou Lo dafa waroon ñàkk kon li tax mu am loolu man jàpp naa suuf si moo tax mu am ndam Modou bëri nañu koy ñaanal waaw non ñoom ñëpp ay ndaanaan lañ waaye man sama suuf si moom moo indi ndam li daal loolu laa jàpp ñoom ñëpp ay champion lañ mun nañ ñaan waaye man moom fi mu toll jekku naa kër yu baax yi maa ngi ci yàlla na yàlla def jàmm loo gis lu ne nag période la fi mu toll daal maa ngi ci yàlla na yàlla guddal fan yi wéeral ko waaye man li ma gëm mooy sama suuf si moo indi ndam li ndax ñoom seen galaaj bu baaxoon duñ jàpp Modou Lo dañ ko pénétrer ci galaaj Modou Lo dañ koo pénétrer si gàllaaj mais keroog gis nga làmb ji ni nga xamante ne noonu la demee préparation bi nga xamante ne Siteu def na ko keroog bi mu summeekoo ba taxaw ak Modou Lo ñu bëri dañu jàpp que ne Modou état bi baaxul non Modou Lo doole ji mu indi na doole masse bi bari na comprendre vraiment indi na doole ju bari yoo xam ne xam nga doo comprendre ni muy demee quoi yaa ngi dégg mais Modou Lo li mu war a indi na ko mais bu la jekkoo xam nga di nekku doon jouram Modou Lo keroog daanu la waroon def daanu mais Siteu nag moo amul ambition jëlul ay engagement ci biir géew bi mais Siteu bu jël engagement day daan Modou Lo même moo bu tëdd non jël loolu du yóbbu ardo jëlul engagement bu jëlul ay engagement bëre ak moom barke alxuraan day daan Modou Lo billahi lazim barke alxuraan man bi ma góor gi wax dañuy daan Modou Lo loola yàgg na de booba lay si combat bi soo ko taxaw ma woo magal yëpp interview ma ne ko Siteu day daan Modou Lo ndax it xam nga man lu ma wax sax ñaaj teg sama bët ki la yàgg a wax nga ci teg lu mu la wax man nga ja teel a wax man kooku wax na ma ay lamb sax yu ñëwagul ba ci Ama Baldé Franc wax na ma kii daanu man kon man li ma wax man ëppul ma ci tricher Ama Baldé Franc barke alxuraanu karim xam naa kii daanu ni may waxee barke Mohamed non jërëgul ak gun ci waaw jërë waaw dama ko seq ak ñoom dañ maa faye non loolu non garaawul yaa ngi dégg man sama góor gi yàlla may na ko borom baatin la yaa ngi dégg man nit problème bu ma am man dama xam kër yu baax yi man ci loolu laa ne dama xam kër yu baax yi ay sëriñu normal yoo xam duñu ay sëriñu TikTok duñu ay sëriñu YouTube sëriñu mën a ñaan yoo xam ay sëriñu mën a ñaan yu mën sarax man yooyu laa xam comprendre ay borom baatin mais nag ku bëgg mooy bu la fa boo tëye am jëkkër yow mii nii ma la wax barke alxuraan su ma la boole woon kenn barke maam Seera Fall billaahi balaa dimanche ñu may la kañ la ñu tax kan kon fële nga la yow nga jóg yow ku la xool xam da ngaa jóg liggéeyu jàmbur barke alxuraan billaahi da ngaa jóg liggéeyu jàmbur bali isaat bi ngay def yaa ngi dégg ku bëgg daal ma boole la góor gi da nga may woo ci numéro askan bi 76
635 10 78 moom bu yóbbu la ci góor gi. 5 tonnes bu ñu taxawee ci li nga xamante ne moom mooy combat bi keroog. Gis nga ni mu jeexee ñu naan 4 appui du 4 appui jël am na jël amul noo ko jàngatee. waaw ni ma ko jàngatee mooy xamal lamb ju neex la comprendre ma la tey li ma la wax rek Siteu amul lu mu war a def recours du yoon muy def recours. non bokkul da ko war a rejeté mooy yoon bu ñu wax ne dëgg da ko war a rejeté roi des arènes kolo gisoo ko fenn roi des arènes yi fi gis yëpp victoire lañ daan Jogay bi muy jël roi des arènes daa daan Yékini bi muy jël roi des arènes dafa daan jël bu leer naññi Modou Lo bi muy jël roi des arènes dafa dur Eumeu Sène mu daanu nañu bàyyi xel loolu même ay supporters Siteu bu fekkoon recours bi jàll na ñoom war nañoo yeddaat seen bopp Siteu warut a jël roi des arènes ci ay victoire yu mel nii nañu waxante dëgg nañu waxante dëgg Siteu champion la jàmbar la yàlla am na lu mu ko may mais Siteu bi mu dalee bëre ci pour cour de grand ba léegi war na indi wëneegu ci lu leer war na defar waat boppam li mu indi ni bu ko indi lay Jogay moo ëpp doole Jogay mais Jogay da koy daan waaw. combat am ak Jogay ñi ngi koy wax jàpp nga ne lu logique la. logique kay lu logique bu baax loolu lay lamb ji Jogay Siteu mooy lamb ji supporter de Jogay la ñu wax ne Jogay baax na loolu la ñu wax de retour de Jogay la ñu wax te Siteu kenn daanu ko wala déet waaw de retour de Jogay man bala ma koo gëm xam naa ne Siteu ko ëpp doole te Jogay am na lu muy nëbb yaa ngi dégg. foo teg ne Jogay Siteu ko ëpp doole parce que Serigne Fall Jogay Siteu ko ëpp doole. billahi bu doon contact nii man 5 tonnes dama par personne ki Siteu lay teg 1 million ne mooy daan contact nii sans gàllaaj billahi loolu laa gëm. mais Siteu lamb Jogay ak lamb Siteu mystiquement ku gis Siteu fi ni mu mujjee ñëwee nii waa Januar ngemb ko Jogay war a ñëw tamit lamb jooju noonu mystique moo koy nekk waaye nag Jogay nag màggatu jinde mu ne dese na ay ngelaju waaye xam naa ne Jogay màggat na màggat goo xam ne te xam naa ne retour bi moom instant yi ay 8% la yoragul 10% mais xam naa ne li Siteu di bëri nii Jogay am na jom joo xamante ni dina ko attaqué di ko dóor xaw ma ne daa doom di waaye dina ko defee moom waaye nag li problème bi Jogay bi mu jëlee Boy Niang bi mu ko humilier ba tey bu ñëw instant sa boy bu ko dëkkoo yaraax la yow man looloo ma si jaaxal du la nangoo xool moom daal xam naa lim ñem ci booy waxu ko kenn waaw mais daal pour ma gëm ne Jogay baaxaan na pour ma gëm ne Jogay mu ngi ci làmb pour ma gëm ne Jogay tey mu ngi ci. Jogay nag mi ngi ci làmb weesuwul ni mu def tafaati. waaw yow doo ma bàyyi waaw yow niñ ko defal tafaati bu ñu ma ko defaloon tafaati sama daan ko. mais niñ ko defal tafaati ñu fay ko fay mu ànd ak ay mbokkam fay tafaati mu ànd ak ay. sa waay Jogay de moo la gën a xam bi mu daanee tafaati bi mu ñibbee julli na ñeenti rakk jébal ko suñu borom billaahi tafaatin bu doxoon barke Serigne Bamba Mbacke Jogay bu paree dana dem Siteu. combat Modou Lo ak Siteu taxaw ñu bëri ne dafa am ñoo xamante ne dañu sot Modou ba si ay promoteur ba si ay mbër di def ay sarax pour ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo daanu. waaw mais loolu Modou Lo moom ñu ko sot bari na loolu moom c'est normal comprendre ni ko sot bari na mais kenn ko ne ak sa arrangement ak li nga xam ne moom nga bëgg xam nga ndax sot fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi comprendre ma mais tey yooyu daal jërul di détail ndax Modou Lo yàlla dogal na am na ndam daal waaye na sant liggéeyu ndeyam bu baax a baax xam nga bu amee ndam daal xam nga liggéeyu ndeyam moo ko ci dimbali comprendre làmb nag dafa am lu mu baaxoo làmb dafa baaxoo gàllaaj mais Modou Lo daal sawaay bu bëggee làmb fekkee dafa bëgg a yàgg ci làmb wala bëgg gudd fan dina sensé stratégie ñaan lu fi lañ ko fekk suur lu fi lañ ko fekk yonent yàlla Muhammad ba ñuy wàcce falax ak naasi jàpp ko ci gàllaaj a taxoon ñu wàcce falax ak naasi waaye nag gis nga ay wa in yaakaar toog ci ab géew di ko jàng loolu moom raisonnable fii yu ko gën a jàng foofu ñun bañ juddoo lañ jàngi dara moom daa dem ba nekk mag doo ko fay ñu jàngal ko kon moom am na araf yu bari yoo xam ne da koy fàtte du ko mën a tari bu baax kon bu mu ne ci bàyyi xel na ko leer ñi nga xam ne moom lañ yaakaar ay xalifa général sax dañuy dem di wut ay sëriñ yu leen dugal xalo ñuy ñaanlu fi lañ ko fekk fii ku fi ñaanlu wut dee Sénégal la toll foofu gars yi boo bëriwul ñu bëri daanu sa kaw waaw bu fi samaay risquekum daal man daal boobu laay topp man da ngaa jàpp ne daal kon lamb ji Modou Lo mystique bi dafa des moom moo tax mu demee noonu waaw dafa des mais ñu jàpp ne mystique moo tax tey Modou li mu am sax akus néew mystique bi mu am moo tax tey mu am ko sama suuf see tax sama suuf si moo tax mu am li mu am waaw bu la neexee yaa xam léegi barke Serigne Bamba bala ngay xam ne dama am kër yu baax jaar bu mën a noboon barke maam Cheikh Rafal suba bu fekkee doo ma topp fi ñëw sama kër yàlla na ma safara jël addiya barke alxuraan gàllaaj lu am la de soo ma jaraloon yow barke maam Cheikh Rafal da nga may ñibbisil spécial sama kër wallahi kon boo jër moo wax waxi suuf si ngay buti tuñ ak man la jëntiwuma la doo dus dama xam ne ay sëñ Mor nekk fi ay Sa Touba nekk fi ay sëñ Cissé nekk fi kan mooy ko ki nga lem mooy kan la keneen ki kan mooy kooku kooku xaw ko sëñ Mor mooy ngemb ñi gën a tàng ci réew mi kuy indi Ada Fass kuy indi Boy Diop numéro 2 kuy indi Modou Lo ñu ne la sëñ Mor nga xamoon sëñ Mor yàlla def jàmm 5 tonnes balaa ñuy jeexal dinañ wax nag ci ki nga xamante ne moom itam yëngal na game bi muy Cheikh Niang gis nga digganteem ak bébé Elton bërki démb combat boobu seetaan nga ko waaw seetaanu ma ko de seetaanu ma ko mais woo na ma quoi naan ma 5 tonnes may ma sans affaire yi mais xam naa gars yi ko yónni rek waaw woo na ma xam naa ga non bokkul man li ma ko wax c'est clair et net nee naa ko bu la neexee wol télé yëpp ñu ñëw comme que dañ laa yónni nga xool liñ la fay ci la ma may la tribune ba man moom foofu laa nekk ak moom ñu ko yónni xam ñu xuntu la nga ko yónni patron Jogay
barke alxuraan non moo ko yónni non man mënuñ ma corriger barke Serigne Saliou Mbacké ñoom ñu def tournoi barke alxuraan jógee ñëw seen président ak seen premier ministre ak ñëpp ak seen communication mooy Lirou Diane ak tàngal jogo maay ndigal ñoom ñëpp barke alxuraan duñ fa rëpp dama leen ëpp xaalis ëpp leen doole ëpp leen xel mu dal du ma du nguru nit kenn du ma may 50 000 dama kenn be damay gën di la waxal man ci fulla fayda laa ko teg mais dama ne la barke Serigne Saliou Mbacké li ma waxoon patron jógee nee naa ko bala ngay xam ne li ma nekk lu wér la nga tëgg sama combat jógee ci géej gi barke alxuraan jógee du fa rëpp man ci la année du ma reculé wu kon da nga jàpp ne sa digganteeg Cheikh Niang jaaduwul non loolu du làmb yooyu du ma ci wax yooyu moom non du question man damay fay ko dañu ma ko fay man 25 millions ku ma ko fay du ma bëree 5 tonnes nag yaay kan yow lan nga fi def bay fayee ko 25 millions maay kan maay ki tax nga jógee sa koñ di dange ba gis ma takke sa bakkan dama jël interview ba tey di la jël interview mais bëree woo fi lu jar 25 millions nag ñu waxante dëgg tey waa léegi ma su ma bëriwul day teel am wala déet lamba ngi am waaw kon kay jeex na kon kay man tamit voilà léegi c'est ça le problème waa léegi waaw d'accord c'est ça lamb ma ay blessure kese la ma may ay blessure kese la ma may lamba tax ñu xam wa ay blessure waaw dama ne waaw d'accord non xasuma lamba de damaa teg sama programme man ay premier dañ may woo de mais man prix fixe la am 25 millions amul waxal amul wàcc man amu ci problème Assane Ndiaye woo na ma ñëpp woo na man amu ci problème allo 5 tonnes sa combat du am nga 25 millions yow 5 tonnes xanaa bëgg a bëri man nga dem amu ci problème wéy la problème na leen ko jaral nit loo bëgg da lay jar man sama 25 millions ko ma ko fay barki maam Serap Fall ma bëri comprendre ma la mais man ci loolu laa nekk triché wu ma ci lamb ay blessure kese la ma may mayuma tous lamb na moo ma indi fii ma nekk mais gis nga mbëri rek ci lamb ban mbër nga gis mu tabax ci nekk mbëri ndaw yi tabax ci nekk kër wax ma kii espoir yi nga tudd nii ne kan ban mbër moo ci tabax nekk dañuy topp seen succès mais ban mbër ki tabax nekk wax ma ko ne ma kii la amul gisoo ko man ne ma kii moo ci tabax nekk dañuy waxante ku xaq wala kan mo koo ci dem néegam ne man laa bi mu yor ay mat lay am barke alxuraan Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès plutôt Modou Lo gars yi ñi ngi koy wax Modou nee na bëri naa ñi mu bëre woon dootul bëre waat ak ñoom xale yi nga xamante ne ñoo fi nekk ñoom lay may chance te ñëpp jàpp nañ ne digganteem ak Sa Thiès du jaadu la loolooy lamb bu ñu waxantee dëgg loolooy lamb ju neex loolooy lamb jox moom la Sénégal di xaar jogay Modou Lo neexut loolu du combat retour bu soof la ñi ko bëgg a tëgg bu ñu ko tëggee jaay doole ak jaay xaalis dong nga tax nañu waxante dëgg lamb ji am ku dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey Sa Thiès Guédiawaye la dëkk champion la na ko nit ñi jàppale nañu waxante dëgg soxor amul jalousie bi nañ ko bàyyi Sa Thiès Modou Lo mooy lamb ji comme ni maye ay moromam sens na ko maye sens bu jeexee jeex na nañ bàyyi seen yi ngi def nañu waxante dëgg di sant ñëpp xam nga di leen bëggee di leen jox seen wàcc waaye xam nga di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes daal li siyaar bu baax a baax a baax yéen daal xam naa ne moom gaan yéen a ngi noonu rek yéen a ngi noonu rek